xaaral poste laa doon jëlal sama dëkkandoo bi. yéen a may dégg wala déggoo leen ma vous m'entendez? kii naan continuer man la ta ñàkk booli laax bi la vache folle de Dubaï bokkatoo ci nit ñi léegi genn wàll nit nga ñàkk bañ a gëm sa bopp moo tax nga dem man mii ngay xas au moins maa la tane man je suis ñaaw naturellement ñaaw naturel ñàkk gëm sa bopp moo waral nga dem bàyyil nag lëre bi ngay lëre nit ñi naan damaa dem pour xoolal lee nag demoo pour xoolal kenn yow yaa dem pour dindi say wàq yaa dem pour dindi sa geres tubaarikàlla yaa dem baal lëre bi demoo xoolaloo kenn dara yóbbul la fa ba pare bip la fayoo dërëm ñaar dërëm fayoo ko boo fayoon kenn du la caméra xale yi dem fay kenn caméra wu leen dañuy dem yoot ndànk bu ñu demee def bu ñu demee ñëwaat toog kenn amul droit dugalal leen vidéo yow nag ñàkk bañ a fay billet bi lim nekk gratuite ak service bi lim nekk gratuite looloo tax ñu commencé la ca aéroport ba di la filmer parce que force la ci contrat bi la bokk yaa ngi dégg ñi nga xam ne jot nañoo def ñu ngi ci TikTok bi ñu ngi may dégg bu baax bu fekkee fayoo nii moo sa bopp ci aéroport bi lañ lay filmer boo demee bu ñu la solee blouse bi filmer la bu ñu paree tam boo solee kiisaa bi ñu filmer la sa force yoroo loo lekk ngay sagal sa bopp noonu di doser naan j'ai payé mon argent dangaa fay génneel facture bi barke Seydina Mouhamed bu dee fay na ñaar dërëm yàlla bu may yendu tey fayul dërëm billet bi sax dañ ko koo jëndal hôtel bi gratuit la def bi gratuit parce que dafaa dem fen fa ne influenceuse bu baga la Adama yaa ngi dégg gisoo ko muy kii naan je suis une influenceuse nana nii nana naa fayoo demoo pour yëri kenn parce que clinique yee dangaa amul benn droit dugg fa naan yaa ngi wër loo am wala yaa ngi wër loo seet parce que secret médical dafa am ma chérie secret médical dafa am te du fa nga toog ne dañuy sàcc organe yow tamit da dem nga yow it da dem nga yow nit ki noo mën a dénigrer sa moroomu jigéen ne dañoo sàcc ay organe te yow clinique ba nga dem ce sont des cousins cousines yàlla nañ lelli sa copparet bi yow na la leer ne na nga meloon dootoo ko melati nekkatoo nit les odeurs de ça mënatoo mel comme na nga meloon mënta nekk fi mu toll nag sama jaan wàcc na ak yow comme poussé naa la ba nga dem ba ñu ubbi la ubbi sa cër yi nii ubbi say rein ubbi say wàq ubbi sa graisse na nga meloon mënatoo koo mel ma chérie tu as gâché ta vie muusoo danga dof man dem naa ba ñëw lekk naa li ma war a lekk defaale samay vacances yi sof te kenn ubbiw ma def sama pi wax samay français njalaxaan ñëwaat toog jàpp sama ñaambur kon nag mère bee mën mère bee ëpp doole coow li ngay pëtaxlu nii duma la fuuyu duma la faale parce que fi mu tollu nii ndeysaan mënatoo sensibiliser mënatoo wax ci dara waaw kuy sensibiliser tubaarikàlla day fekk nga naturel man nag tubaarikàlla je me parle haut et fort je voulais me sensibiliser quand je veux mais yow bokkatoo léegi genn wàll nit nga boo nekkee nag genn wàll nit dangay xam sa bopp yaa ngi dégg les odeurs de ça yaa ngi dégg bokkatoo ci maanaam bës bi man nga xas maak dangaa ñaaw ak dangaa lii ak dangaa paralysé j'accepte mais comme ni ma yàlla bindee rek bàyyee naa ko noonu alhamdulilah nga am complexe noonu say wàq sonal laak say geres nga dem di ko dina ji defaale semblant naan non dama leen di demal xoolal leen yow kan moo am jotu di la wax ngay demal dangaa nekk envoyé spécial clinique boo fa dugg di waxi kee bu ñu tojee sa sarab nday di nga tàllal ba caaka njaay balaa maa bëgg a dee bu taalee laay fam bi di duul di may boppam importance naan j'ai payé mon argent loo fay gratuite la
influenceurs yi dem foofu yëpp ñu ngi ci TikTok bi laaj leen ndax ñoom dañoo fay dërëm am na ñoo xam ne sax xoolal am na ñoo xam ne sax dañuy waxaale kii xelt jëndal ma yére waaw am na ñoo xam ne dañ koy ñaanaale naan ko jëndal ma portable jëndal ma yére yaa ngi dégg waaw noonu la ñuy def moom moo leen di gérer lépp am na ci ñoo xam dañ naan ko jëndal ma iPhone jëndal ma yére jëndal ma daal buñ demee ci mool bi duñ am luñ duggee yaa ngi dégg naan ko jëndal ma yére jëndal ma daal man bi may dem sama carte crédit laa yor tubaarikàlla macha allah bu ma xëyee jël sama taxi dem ci mool bi def samay shopping def sama lépp ñëw toog jàpp sama ñaambur tëdd relax yoroo nag say nelaw doyul moo tax ñu filmer la noonu futti la ba nga set sol la lu bula ñu daal di lay kii ñoom mi yaa gisee est-ce que da nga gis kenn caméra leen ñooñu kenn caméra wu leen parce que dañoo yor seen millions yu doy dem fay Rita Ora dangaa gis photom bu mu solee blouse ci TikTok bi fii koo fi gis mu sol lu bula rek xamal ne pub lay def gratuite la fayoo moo tax ñu lay filmer Ndeye Astou Sall tubaarikàlla miss bi da nga koo gis fii nii ñu génn vidéo kenn sañu ko ci àdduna parce que dafa dem Turquie fay lu mat fay xaalisam def ba mu baax ñëw toog bu ko neexee ne defuma mais lii dañ koy exister lii dañ la koy exiger caméra bi fal force la boo ko deful doo ñibbi day bokk ci kayit yi ba ni ngay duggee bolok boobu après geen bi ak yépp xale yi nga xam ne dañoo am maanaa te yor xaalis kenn filmé wu leen waaw c'est exigeant xale yi yor xaalis dañuy dem dañ laa sarax say mbàq wër la nga mel ni Tony ma chérie est-ce que yaa ngi dégg moo bébé d'amour boo yoroon xaalis kenn du la caméra ñàkk bañ a yor goog ndóol gi nga ndóol ak pauvre gi nga pauvre ba pare nag munoon ngaa caméra Air Tunis biñ la jëlal Air Tunis la jël avion ba naan guruñ ma chérie nee nga jet privé lan moo tax bii paa kenn yégalu la jet privé Air Tunis bi nga jël munoon ngaa caméra waale Air Tunis bi xam nga dang ñoo ñamal tubaarikàlla di ñu wan ay kii ak avion bak yooyu munoon nga ñu koo kiyal di ñu gis Air Tunis bi gis yooyu tubaarikàlla duul katu kumba booy bi nga doon ngay may sa bopp importance yow dangaa yor yow loo fay utiliser yoroo de moo tax ñu lay filmer noonu ngay duul nit ñi di leen gëlëmal naan dama leen di demaloo kenn sa bopp nga demal de parce que complexe nga mënoo sol ci gaay yi ñuy sol mënoo bokk ci nit ñi yi ñuy sol sa mbàq gi tiim la sa wàq yi tiim la ma chérie boo rafetee tamit macha allah sa forme jekkul yaa ngi dégg mère bu ñaaw bi ngay xas mère bi au moins elle est naturelle man mère bu tojotoo bii mère bi elle est trop naturelle mère bi bu waxee dañ koy dégg haut et fort mais yow boo demee ba ñëw yow looy sensibiliser koo wax dañ naan la toogal amoo dara loo wax léegi genn wàll nit nga buñ la xasee ba ubbi genn wàll nit nga te booy tooñ di tàngal xolu nit ñi waroo dem ñu lay xotti parce que dafa ànd ak cat man boo gisee defuma xam nga lu tax man damaa xam ne bu ma tëddee ci yii nii man dootuma jógati parce que cat damaa topp làmmañ topp ma te takkuma naanuma xale yi dañuy dem seen yaay génneel leen sarax ñu génne seeni sarax càmbar ko ba daj ko xool ko comme yow dangaa paan kilifa nga dem lépp loo defoon nit ci àdduna rek yàlla dina la ko fay tey ci chirurgie bi yéenew ma la lu bon waaye tubaarikàlla naga la nga mënoon doo ko mën na nga meloon doo ko mel condition ba nga amoon dootoo ko amati ma chérie ta vie t'est gâtée kon man nag duma la tontu ma chérie man jur naa sama ñaari doom teg yaa ngi dégg te man gisuma dara lu may réparer ci man parce que je me sens très belle j'ai une très belle taille yaa ngi dégg awma benn wàq awma lu may aspirer awma lu may defaraat kay kon nag xaste bi bàyyi ko parce que yow waroo xas kenn mère bee la poussé au bout ba nga dem tëdd naan dangay dem defi ji chirurgie kon maa gagné bureau de vote yépp maa mën maa ëpp doole wax dëgg yàlla ak yonent bi parce que mère bi au moins elle est naturelle mère bi au moins bàyyi na ay cëram mu naturel ni ko yàlla bindee te lum sol mu dem yow nag complexe bi dafa nekk ci yow mais wax leen tam sa bëñ itam ñu defaraale ko parce que xale tam du yor jaal sa bëñu ko tey ni dafa fàq sacré yàlla bi tam mel ni cholistra na la ko xel talave xaw a fatalawaale noonu tuuti parce que sa dentition bi ñaaw na trop sa bëñ dafa fàq nii ci côté bi nii yépp a fàq
yaa ngi dégg mën naa am jabet la xam nga jabet bi day fàq ay bëñ te nga xoolaat sa suukar si ba pare normalement yow 130 kilos bii nga doon waruñu laa defal parce que lii ay kii xaj na ci risque la boo dekkee 130 kilos dañ lay defal bypass ba pare normalement bypass comme nee nga nag foofu dañuy sàcc ay organes yow yaa ko wax de du samay wax yow yaa ni Tunisie clinique yi dañuy sàcc ay organes ma chérie c'est toi qui as dit que là-bas on vole des organes donc là où on vole des organes et toi tu pars là-bas peut-être toi aussi on va voler tes organes xam nga rein tam dafa manqué waaw kay mu ngi noonu à tout moment sa benn rein bi mën nañ koo yóbbaale mu dem parce que naaru milliardaires yi toog foofu te amuñu ay rein dafa bari yaa ngi dégg jigéen nag mën na fonctionner ak benn rein waa mais góor mënta fonctionner ak benn rein yàlla nañ lelli waale sa copparet bi bàyyi waale ko fa ndax nga may nit ñi jaamu yaa ngi dégg ba nga doon réew yàlla nag àtte na ma ak yow fi mu toll nag dama lay bàyyi ci ruq bu tàng bi nga nekk bëgg sa pib bi di dox fi mu toll coow lu nekk yaa ngi bëgg a récupérer sama coow li ma coowal tubaarikàlla keneen ka tamit yaa ngi bëgg a récupérer mais li ci gën a neex mooy duma la cof duma la laal duma la tudd dama lay bàyyi ci ruq bu tàng bi yaa ngi dégg te xam ne bokkatoo ci gém bi ndax léegi genn wàll nit nga waa ñun fii xale yu bio yi ñoo moom TikTok bi ñooy wax ñu leen di dégg bio maam Njaay mi ngay xas sax fi mu toll maam mënatoo koo xas ndax maam au moins elle est naturelle mais yow bokkatoo genn wàll nit nga booli laax bi genn wàll nit nga fa ko cher de Dubaï bi genn wàll nit nga bokkatoo ci bio famille bio bokkatoo ci famille bio non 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 bokkatoo ci famille bio ba pare nag jëlal say protection parce que dégg naa yi fi day ànd ak odeur dégg naa yi fi day ànd ak ay yuy xelleeku day ànd ak yëf waa mu ngi noonu waa ak médicament yeeg yooyu noonu macha allah yal na la yàlla defal jàmm yal na la yàlla defal jàmm yaa ngi dégg kon yow instant bi bu nit ñi di waxati booli laax bi da ngay tëj sa lëf parce que genn wàllu nit nga dañ laa ubbi jël say yëf ratt say wàq ratt say nafare ratt say yëf ba mu ngi yow xamoo sax lan ak lan ak lan ak lan sax la ñu jël ci yow est-ce que yaa ngi dégg kon man boo nee ay dama paralysé ak waa AVC wak ba tey sax AVC moo gën lii nii nga def de AVC tuñ yu yéeg ak yu wàcc ak ma chérie taxul ma def je suis bien naturel ni ma yàlla bindee akay fay bi nag cadre fay bi fayul dërëm fayul gratuite la parce que boo ko xoolee xam nga ne yorul lu mu lekk maa ngi ko gis muy may boppam importance fay bi far bi kay bu yaboo moom na wut rek tubaarikàlla parfum bu doy ndax man mi am naa xarit bu ko def nee na day xelli lu mel ni ñeexu dama daa nee na day xelli xam nga tey graisse googu noonu ñu lay jëlal di la ko sottil dañuy jële graisse ci sa yaram di la ko sottil sa taati léegi graisse googu noonu ñu la koy sottil kii lu ma vraiment graisse googu ñuy jël est-ce que méngoo na ak fi ñu koy def est-ce que dina benn ñu ko def ba pare ñoom ñëpp dañuy souffrir yaa rafet na nii au moins mais dootoo nekkati nit na nga meloon doo ko mel genn wàll nit ngay doon les médicaments de ça pour nga toog sax problème la sa appétit day coupé ba pare bypass yow dañ lay daggal bypass moom mooy estomac est-ce que yaa ngi dégg ma chérie kon yow ñiy sensibiliser mënatoo cee bokk man nag wàccoo naa ak yow loo ma waxati baal naa la loo ma defati baal naa la man xale yi bio yi laay waxal waxuma ak benn xale bu dem ñu ubbi ko koy waxal man mii man damaa dem gratuite la woon barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi wal kitaabi mère bi insisté na ba sonn na ma yow moom bu ma la defalee mooy le bim de ça barki salaatul fa